oyi do de to njodim do henna e mojjere Allah e mojjere Allah ina mojje sayyidina Ahmad radhiyallahu anhu mbojogi tampo Sayyidil Hajj Malik mbojogi tampo Serigne Babacar Sy mbojogi tampo Cheikh Sayyid Mohamedul Mansour oyi man de min di to njodim do henna no do jogi tampo Sayyidil Hajj Malik mbojogi tampo Serigne Babacar Sy radhiyallahu anhu waye bu jogi tampon Serigne Mansour borom daraji defa wax ni fima tok ni Serigne Hadji Malik dama am tampon Cheikh Sidil Hadji Malik mu don tamponi am tampon Cheikh Sidi Abubakar Sy am tampon Cheikh Sidi Mohamedul Mansour oyi sahaba be de njidum cian hal ma tan yuni men fuf wallahi waham rek doye ñun ñepp alhamdulillah rabbil alamin wi o do galle ko galle cheikh sidil hadji malik def wax ni keur gi keur cheikh sidil hadji malik la zahiran wa batinan qissan wa ma'nan al qalban wa qalban wi fof ko sidil hadji malik lepp le sidil hadji malik la ne ñi way wi yi mo be mako mbok